asalaamaaleykum waa père lii lan la lii lananti la kay laa war a wax mère kii fu mu jëm soo ko xamee wax na ko père naka mu yaa ngi si jàmm ça va waaw bul mer nag yow tamit sama gaayen nga foo jëm rek laa bëgg a xam Malik mon fils je vais en voyage voyage fooy voyager Nicaragua laa jëm Nicaragua Malik Nicaragua dégg naa foofu dañuy teel a ndogu midi pile dégg naa balaa tisbaar ñu ne la ndogu jot na xawma na ngay yoon xawma yow lay def ci waañ bi Dumbe ma femme dimbale ma de yow nga naan man Dumbe ma femme mani looy def sama waañ bi heure bi laa bëgg a xam ni jaay way mais Dumbe mais man lan lay def ci waañ bi man ngay laaj looy def ci waañ bi gis nga yow ni jaay bul ma merloo nag falaayam Dumbe ma femme ak sama bakkanu doom dama doon nelaw mais man lu ma dugal ci waañ bi man ndekete somnambul la somnambul waaw waaw damay nelaw di dox di dugg ci waañ yi waa léegi boo lekk di lekkaale non maa ngi soog a yeewu nag Ndumbe lan moo xew laaj naa la ko nijaay ay waay nijaay ragalal yàlla yow li ngay def di yëfu kilifa hey Ndumbe modère ton langage je suis ton jëkkër xool ku mu naan je suis ton jëkkër ak ngelam bu rëy bi Ndumbe tu oses parler de mon del da ngay cipatu allez va au marché nga préparer ndogu bi ndogu doo fi ndogu te waxuma loo doon def ci biir waañ bi mais wax naa la xaw ma lu ma doon def ci waañ bi dama doon nelaw jékki-jékki rek yow gis sama bopp ci waañ bi devant un bol de ceeb yow kon domadaa bi des démb nga doon lekk domadaa mais Ndumbe man waañ bi fekkuma fa domadaa ceebu jën bu xonk laa fa fekk kon yaa ngi nangu kilifa gu toll ni yow wóor ba pare dugg ci waañ bi di lekk ceeb Ndumbe nee naa la du man es bi ci ay nelaw laay waxee ak yow nii Ndumbe man li ma dal nii c'est une maladie rare damay nelaw ba mu yàgg ma yeewu gis sama bopp ci waañ bi bërki démb tamit dal na ma may nelaw jékki-jékki rek yeewu gis sama bopp ci waañ bi ma tiim benn boolu mbaxalu saalum gaa yi compte TikTok Souloukhou bu bees bi ubbi nañ ko de daw leen gaaw ngeen abonné boobu mooy compte bu baax bi moo ngi noonu foofu laa solee caaya bi taxaw compte TikTok boobu soo fa abonné chaque semaine yaa njëkk a seetaan bande annonce vidéo yi dugg YouTube boobu mooy compte Alaaji Souloukhou Ndiaye ancien combattant pour la fa la nekk Jackson biiru maafe chef de quartier Modou Dëxë acca daw leen gaaw ngeen abonné boobu mooy compte bu baax bi lien baa ngi ci commentaire yi ñu épinglé daw leen